rajim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana wa habibina abil qasim muhammad wa ala ahli baytihi tayyibin tahirin wa ashaabihi alkiram ridwanullahi alayhim ajmain wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si Yonent bi alayhi salaatu wassalaam di leen baalu ak di leen baal ak fas yéene ànd ak yéen fii ci Evenprod Media ci émission bii di La Roqaya ak suñu sëriñ suñu kilifa suñu mag oustaz Ibrahim Arraqi ci émission bii nga xam ne képp ku koy faral di topp di nga bëri njëriñ yoo xam ne di nga ko ci jëlee waaye itam di nga ci gindeeku ndax émission la boo xam ne dafay laal suñu monde laal monde bi nga xam ne dañoo nekk ak ñoom te mënuñu leen gis muy ash-shayatin wal jinn. ci kaw loolu ñu ngi nuyu bépp kilifa diine bu nekk ci réew mi ak bépp kilifa aada ba ci ñi jiite réew mi ak ñi am yéene jiite réew mi di ñaan suñ borom jubal suñu làmmiñ ba lépp luñ fi génnee mu nekk njëriñ loo xam ne dafay jëriñ umma bi yépp. su ko defee ci kaw loolu ñu ngi leen di xamal ni tey ñu ngi waxtaanee thème bu am solo ku ne day faral di gis ni dañuy nemmeeku ay yàqu-yàqu ak ay tàkkalikoo ci ay diggante yoo xam ne kenn xaaru ci woon yàqu-yàqu yi ñu mel ak tàkkalikoo yi ñu mel. su ko defee loolu nag yenn saay ay loxoy nit da ciy nekk waaye yenn saay loxol doomu aadama maanaam loxol jinne da ciy nekk. su ko defee lan moo koy waral yan lañu war a moytu ba duñ tàbbi ci yooyu ak it ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di tàkkale nit ñi lan moo leen ci mën a fekk ak lu leen may kàttan googu bu dee mën nañ ko tuddee kàttan. kon nag boo leen ñu toppee ci émission bii di La Roqaya incha allah ak Cheikhana Cheikh Ibrahim dina ci leeral lu baree bari su ko defee ku nekk di nga xam nan ngay doxee ci mbir mi ba du la dal wala boog bu demee ba dal la nga bëgg see génn nan nga ciy tàbbee nan nga ciy génnee ba xeetu njumte yi ñu mel dootoo ci tàbbi. kon ci kaw loolu dañuy bàyyi sa Ibrahim incha allah mu nuyoo ñu daal di ñëw sëkk ak moom ay laaj ak ay tontu mu daan yàlla mu nekk njëriñ loo xam ne dina dajale xeet bi yëpp incha allah. aywa tafaddal ya cheikhna. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki jullit ñi waa réew mi ak waa bitim réew fu waay mën a nekk ak ca la nga ne noo ngi lay nuyug lislaam te mooy asalaamualeykum wa rahmatullah. mbokk yi nga xam ne ñoo ngi topp seen chaîne bi di Evenprod Media ak seen émission bi di La Roqaya yéen ñëpp noo ngi ñaan yàlla mu defal leen tawfiq di leen baalu àq di leen baal ci julli gi nga xam ne ci lañu jóge di ñaan suñu borom mu defal ñu naataange ak tawfiq ak jàmm ci réew mi ren ba déwén bu soobee suñu borom lépp di neex lépp di baax Seydina Alim ñu ngi lay jaajëfal ci dalal gi. Masha Allah di la jaajëfal tamit ci thème bu am solo bi nga xam ne moom nga indi tey te muy wàllum séparation wàllum tàqalikoo wàllum féewaloo jafeñ-jafeñ la ci société bi lu bari lu ñuy gis la ci ay bërëb liggéeyukaay ci ay famille ci ay way dencante ci anam bu nekk foo ko xool da nga ko fay gis loolu kon teg ko ci penc mi waxtaane ko joxe ci ay delluwaay ak i orientation lu mënul ñàkk la jërëjëf. macha allah sa Ibrahim ñu ngi lay jaajëfal bu baax comme ni nga ko waxee rek lu mënta ñàkk la lu ñu war a mën a waxtaanee la su ko defee sa Ibrahim laaj bi ñu lay jëkk a laaj mooy ban taxawaay la seytaane am ci tàkkarliko gi nga xam ne day faral di am maanaam seytaane am na ci rôle bu muy joué wala suñu responsabilité ñun nit ñi kese la wala dafa am bunt buñ ko ci ubbil lan ngañ ciy jox incha allah. jërëjëf Seydina Alioune tàkkalikoo moom buñ ko waxee mooy ànd amoon na. tàkkalikoo buñ ko waxee mooy ànd amoon na te ànd yi doomi aadama yi di ànd loolu programmation yàlla la maanaam suñu borom tabaaraka wa taala ni muy boolee ñaari doomi aadama ñu gane àdduna noonu lay boolee connaissance c'est-à-dire connaissance du tànneef maanaam du yow yaay tànn ñu ne neex nga xamante ak ñoom déedéet connaissance lu dafa am sacralité yàlla mooy tànn ay nit boole leen ñu xamante. kon li ñuy wax ni dafa am sëy yuñ takkee ca aras. si kon dafa am ànd voilà li wolof di daan dafa am sëy yuñ takkee ca aras dafa am ay àndu yàlla boole ca aras. moo tax dox ci lu tàqale ñaari way doomu aadama dafa xaram ci diine. des na ci parce que yàlla mooy boole loolu nañ si ñëw. lu tax ma leen nag ànd d'abord balaa ñuy wax ci tàqaliko dinaa ñëw ci responsabilité yi ànd dafa am sacralité boo xamante ne nii daf ci am dox ci lu koy yàq dafa xaraam
seytaane moom si jëm boppam mooy première responsable ci tàqale ñaari way dencante tàqale ñaari way ànd tàqale ñaari way collègue tàqale ñaar ñoo xamante ne ni liggéey moo leen boole woon wala ñoo xam ne ay xarit lañu woon effectivement seytaan daf ci am rôle bu bien sûr rôle bu bari sax bu bari sax waaye seytaane ni ko yàlla bindee moom mënul ñëw mënul la Seydina Aline bàyyil diw mii ngay àndal baaxul seytaan mënul def loolu dafa am benn méthode bu ñuy tuddee manipulation c'est ça seytaan day ñëw manipuler la booy seet manipulation boobu la utiliser pour génnee maam Aadama ci aljanna d'accord manipulation boobu la utiliser pour waxloo Firawna ne ko yow yaay yàlla ji gën a kawe dara féetewu la kaw dëgg la manipulation boobu la utiliser donc pour féewale ñaari way dencante féewalu nekk loolu yàlla wax ci alxuraan fa waswasa lahuma sheytaan li yubdiya lahuma beneen mu ne fa waswasa ilayhi sheytaan te seytaane waxoon na yàlla bu yàgg ne ko Adama mii nga xamante ne nii moom nga ma jëndee danaa féewale ak njabootam danaa réeral ak njabootam danaa leen indil ay jafe-jafe méthode bi ci seytaane di utiliser nag mooy dugalal la ay idées yoo xamante ni nekk fi woon par exemple ñaaw njort d'accord ñaaw njort suu zan ñaaw njort loolu méthode bu am doole la bu seytaane di utiliser pour yàq ay diggante est-ce que da ngay gis nit koo xamante ne nii da ngeen doon ànd jàmm di am seen diggante seytaane jékki-jékki dugalal la ay idée ci moom yoo xam ne yàlla xam ne boo demee nit ki nekkul ci yooyu mais seytaane moo la koy gëmloo di ko aggraver di ko ëf kon loolu mooy yem ak li yàlla wax ne yuuhi ba'dukum ilaa ba'd exactement day ñëw wax si yow bu demee mu wax si kële d'accord léegi-léegi aussi seytaane xam nga seytaane bu ñu ko waxee jikko la doomu aadama day nekk seytaane sayaatinul ins wal jinn doomu aadama day nekk seytaane léegi-léeg jëmmi doomu aadama ci boppam la seytaane di dugg nekk ñëw daal di indi li nga xam ne mooy ak féewale ci diggante doomu aadama yi kon féewaloo ci diggante doomu aadama yi seytaane dina koy def mais njabar également dina koy def dëgg la kon sa Ibrahima bu ñu la déggee dëgg mooy càggante ak doomu aadama am na ci waaye lu ci ëpp nag seytaane la kon dañ ciy déggee ni doomu aadama xëy na am na fu mu sàggane ba ubbil seytaane buntu ci boppam ba mu mun a tàbbi ci couleur yi nga xam ne sëkk na ko ak ay nit ba mu mun koo manipuler di ko jaxal di wax ci noppam xam nga càggante doomu aadama fan lay dugg bàyyi gi mu bàyyi seytaane di ko ëf jikko yi nga xamante ne nii warul nekk si moom d'accord fa la càggante gi tàmbali ko fa la càggante mu nekk diggante boo gis bu ci xeebante duggee rek mu yàqu d'accord diggante boo gis laa wax diggante boo gis bu ci xeebante duggee mu yàqu kon càggante yi dafay dellu ci jikko yi càggante moo ngi bàyyi ci seytaane di la dugal ay idées yuy tax nga xeeb ki nga àndal d'accord ngay xeeb ki nga àndal yow ngay continuer di bàyyi yooyu muy màgg ci yow diggante boo gis donc bu ci baati ginnaaw amee maanaam nit ki bu ngeen nekkee li ngay wax ak moom ak soo olof di wax ni ànd jaayante tàggoo jëwante d'accord bés booy ànd ak nit ki boo weetee yaa ngay wax ca gannaawam bu toogee ak moom doo ko wax loolu boo bàyyee seytaane mu lay manipuler ci wàllu woowu léegi nga tàqali kooka kan kon ñiy jëw seytaane mën na leen mais bien sûr est-ce que beneen bi ci des aussi mooy bokk na ci méthode yi mooy di ànd ak nit koo xam ne jubawuleen par exemple yow loo bëgg a wax yow bu ma la gisee ngay ànd ak koo xam ne maa moom jubawuñu sama ànd maag yow mënul am koo xam ne sa noon la man ma koy fréquenté merci beaucoup sama noon yow nga koy fréquenté te yow sama xarit nga ngay fréquenté sama noon non suñu ànd mënul gudd fan est-ce que parce que dama lay ragal waaw sa Ibrahima bu dee kooku nga jàppee sa noon man deful ak man lu tax ñu war a noonoo léegi kon ànd ak bi may ànd ak moom am na benn wisre bu ma ciy am maanaam benn bàkkaar non man nga ci bañ a am bàkkaar mais man maa lay ragal yow yaa may ragal waaw parce que maa ngi ay xarit lañ d'accord ma lay gis ngay toogandoog samay noon di daanandoog ñoom ataaya di tukkeek ñoom di wàcc ak ñoom di demandoog ñoom di nekk ak ñoom ci ay programme yaa ngi dégg te yow sama xarit nga maa ngi yow ñu nekk ay xarit mais dama lay commencé ragal danga may ragal parce que ñi may fréquenté neexoo woo leen mais arab day wax ne aduwu sadiqu aduwika aduwuka maanaam sa xaritu noon sa noon la dëgg la sa xaritu noon donc sa noon la parce que en fait xamuloo bu toogee ak waa ji lu ñuy wax xamuloo ci lan la ñuy nekk xamuloo ndax ñaaw njort commencé di ñëwaat donc responsabilité seytaane dafay feeñ ci bépp tàqaliko bu am jabar mën na ci dugg effectivement
mais toujours dafay dépendre ci càggante gi nga xam ne doomu aadama yi foofu laay ñëwee ak yow sax léegi su ko defee ndax am na ñoo xam ne dañuy gis ni ñaar nit yi ànd wala ñaar ñoo xam ne dañuy sëy wala ñaar ñoo xam ne dañoo bokk benn liggéey comme man ak yow ñu sëkk benn liggéey di ko doxal ci doxal bu am solo wala ñaari way dencante wala diggante way jur ak doom nga gis ñoo xam ne ñoom seen liggéey mooy boo bëggee ñaar ñi tàkkali ko boo ma joxee temps wala boo ma joxee nangam ma defal la ko ñi nga xam ne loolu mooy seen liggéey ginnaaw càggante ak doomu aadama ndax yenn saa yi doomu aadama dina bëgg a féewale ñaari nit du ko mën day dem ci ñeneen ñi dimbali ko mooy ñi ñuy tuddee ay njabarkat ñi ñuy tuddee ñi nga xam ne ay maaman te nit ñi dem nañ ba feebar gu toll ni jàpp nañ ñi ku ci jaaxle rek ci ñooñu nga war a dem léegi waxu ñëwuma sañ côté jaaxle waaye ku bëgg a tàkkale ay nit dem ci ñooñu ki nga xam ne moom moo jóg sekki ay jéegom dem pour ñu liggéeyal ko tàkkaleel ko ñaari nit ak ki nga xam ne moom lañ fekk si mu war a liggéey bi ñu koy tuddee maaman wala njabarkat ñooñu lan moo leen may kàttan gi bañ mun koo def ak yan daan moo leen di xaar ñoom ñaar ñëpp. xam nga sànq wax naa la ne seytaane dafay œuvrer dafay liggéey ci ñaari way dencante féewaloo dafay liggéey ci ñaari xarit féewaloo dafay liggéey ci ñaari collègue de service féewaloo seytaane day liggéey ci wàllum féewaloo ci diggante doomi aadama yi ci lu bare bare chaque jour heure par heure jour par jour mais partie bi nga dugg aussi muy partie njabar aussi bu njëkk bi responsabilité doomu aadama tuuti la ci mais bu dee njabar nag doomu aadama amu ci responsabilité c'est-à-dire yal na la ci yàlla musal yow bu ñu la njabaree sa déggante ak soxna mu am féewaloo amoo ci benn responsabilité dëgg la mooy li ngay def tayuloo ko loolu da nga koy gis ci réew mi am pagaay jigéen ñu bare bëgg nañoo sëy ndeysaan léeg-léeg gis sëy bu am jafe-jafe bien sûr léeg-léeg gis sëy bu am jafe-jafe ku góor ke ku jigéen ki mënatu ñoo toog waxtaan ku góor ki bu gisee ku jigéen ki day mer xol bi day naqari loolu day am léeg-léeg gis jigéen jóg may jëkkëram ndox mu naan sax da koy diise est-ce que bu ñu tëddee ci daal ñoom ñaar wanante ginnaaw wala ku góor ki bu yóbbee boppam fële ku jigéen ki yóbbu boppam fële alors que démb neexoon na fekk njabar moo fa dugg ñu jékki-jékki rek am ngelaw lu ci dugg boo duggee ci bërëbu liggéeykaay ñaar ñoo xamante ne nii bu ñu xëy si woon dañ daan akolaatante seq jàmm di nuyoo amuñu benn problème ñu jékki-jékki kenn du bëgg a gis sa morom ci bërëbu liggéeykaay bi est-ce que fekk njabar moo fa dugg allahu akbar ñoo xamante ne nii xëy na politique moo leen boole woon wala politique boolewul woon waaye am na ay liggéey yu leen boole woon ñoom ñaar ñu nekkoon ci jàmm seen xaritoo ñëpp daal di koy seede ñu jékki-jékki mënatuñoo bokk benn boolu lekk mënatuñoo bokk benn oto mënatuñoo bokk dara effectivement seetaan dana koy def waaye njabar mën na faa jaar yàlla subhanahu wa taala bi muy joxe misaal ci capacité yi njabarkat yi am ci wàllum féewale la njëkk a tudd yàlla bi mu ñuy wax ne njabar gii xam-xam la ci alquran bi ñu yàlla di confirmer ne njabar science la xam-xam la buy jógee ci jinne yi ñu koy jàngal doomi aadama yi li ci njabarkat yi di gën a def mooy maa yufarriqu bayna al-mar'i wa zawjihi verset 102 suratu Baqara wa yata'allamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi borom bi nee na njabarkat yi daa bokk ci li ñuy def mooy fekk ñaar ñu war a ànd ñu tàqale leen foofu jëkkër ak jabar mën naa dugg xarit ak xarit mën naa dugg dafa am mbir yoo xam ne soo ko bëggee xeex dafa am mbir yoo xam ne ci mbir masalan tey lu jar a xeex la te foog ñu xeex ko dafa am mbir yoo xam ne tey su ko nit ki bëggee xeex day xam ne ñaar ñii nii tant que tàqali ko wuñ man li ma bëgg a xeex mënuma ko xeex du sotti est-ce que ci tàkkalikoo bi ci lay mën a atteindre objectif ci lay mën a atteindre objectif am léegi kooku bul yaakaar ne day dem attaqué di wala mu attaqué di noonu relation bi lay attaqué ndax relation bi moo ko xañ lim nar a am voilà moo ko teree parce que relation bi moo ko teree am li mu bëgg a am wala moo ko teree egg fi mu bëgg a egg donc kooku day dem attaqué mystiquement relation boobu noonu li nga wax na dama koy confirmer dafay feeñ sax ci actualité tey da ngay gis ñoo xam dañuy wax ni ñaar ñii moo xam njiitum réew ak ko premier ministre wala feneen ak feneen dañuy wax ni ñaar ñii seen ànd foog ñu tàkkali ko pour ñu mën a am ñoom li ñu bëgg mais bien sûr day am ci lépp ci sëy ci fépp yàlla bi muy joxe misaal ci wane ne xam-xamu njabar dafa exister te njabarkat yi bokk na ci te gis nga booy jàng njabar yàlla na la ci yàlla musal amiin ñetti niveau yi mooy yi ci gën a yomb niveau bi ci gën a yomb mooy lu ñu tuddee takk xala mooy fekk góor bu yor ngóoraam mu dem ba tëre ñu jàpp awra bi du mënal soxnaam dara loolu mooy niveau bi gën a terre à terre ci wàllum njabar te pourtant moo fi gën a sonal nit ñi waaw moo gën a sonal nit ñi moo gën a bari aussi yow nga ne loolu moo gën a terre loolu moo gën a yomb ci wàllum njabar waaw école numéro 1 maanaam mooy primaire
maanaam takk nit ki xala. waaw moo gën a yomb ci wàllum njabar. biñ nekkee xale nekk ca daara ja. biñ nekkee xale nekk daara ja. comment ça suñu cousin bu ñu amee cousin bu takk jabar nii joxuñu neexaluñu. neexalu leen dañ ko naan ba ngoon rek. déet waay waaw dañ ko naan yow ba ngoon yaa ngi noonu takk jabar joxuñu dara ba ngoon. ba defee bu ngoonee rek ñu téye bagage yi. du mën ci ndaw si dara. du mën dara. loolu yéeme na de. maa la ko wax loolu moo gën a yomb. ci pourtant fii loolu fi gën a ñun xamuñu woon ne loolu njabar la ñun xamuñu ko woon ñun dañoo yaakaar ñun dañ ko doon tuddee xam-xam. mooy li mu la wax léeg-léeg nga gis ku jàng alxuraan ba wàccee mu ne léegi di wàcce na alxuraan day jàng xam-xam. day jàng xam-xam yooyu lañ ñu doon jàngal. fekk yooyu la ci jublu. waaw non ñun yooyu lañ ñu doon jàngal. fekk yéen buñ leen dañ leen jàngal xam-xam yooyu lañ ci doon jàngal nga xam ne da ngay jël aaya sàngam ubbi dugal turu waa ji def sàngam rek ëf téye. mais loolu xanaa du alquran kese de kon am na yeneen yi ñu ciy boole. non si day am après yow boo jàngee ba màgg ci ngay xam ne alquran kese moom jàpp naa ni xanaa warul def loolu. non si alquran kese du def loolu mais boo jàngee ba màgg ci ngay xam ne yi ñu ciy boole nanga voilà mooy war a mu def noonu donc kon takk xala téye ngóor ay góor moo gën a yomb ci wàllum jabar. fii gars yi xaalis bëri lañ ciy fere de. bëri ñaareel ba mooy noob mooy boole ñaar ñu warul ànd mooy deuxième catégorie moo gën a yomb tamit ci wàllum njabar mooy boole ñaar ñu warul ànd comme bari na fi de. waaw bari na trop comme xale bu jigéen bii di bëgg kii bëgg ko mu ñu boole leen ñu ne ñu jox la njabar goo xam ne bu la ndaw si gisee day dof. yenn saa yi da ngay gis parents yi bëgg a maye sëy boo xam ne xale bi àndu ci. mais da ngay jékki-jékki rek gis xale bi àndu ci doo xam lu ko waral. maa la ko wax noob te noob ay façon yu bëree bëri la noob ay façon yu bëree bëri la des na noob nit xëcc ko ci yow des na noob nit jëmale ko ci diw. te loolu yëpp njabarkat yee koy def mooy lu ñëwoon suñu laaj bi. léegi nag ñetteel bi ci thème bi ñetteel bi ci wàllum niveau bi gën a yomb ci wàllum njabar mooy tàqale. tafriq waaw mooy tàqale ñaar ñoo xam ne moo xam ñaari way denc na wala léegi nag ñiy def loolu lan moo leen ciy xaar ëllëg yawmal qiyaam dafa am ay bàkkaar yoo xam ne ci lislaam nit ki bu ko defee day génn ci diine da koy génne ci diine dootul nekk jullit. est-ce que tàqale ñaar ñi waroon a ànd loolu ci la bokk maanaam dem njabar nit ngir féewale ko ak nit loolu ci la bokk. yàq ab diggante ci la bokk. waaw kon fi bëri nañu génn ci diine ji. bu dee yàq diggante bi da nga koo yemale ci tuxal ay information maanaam ñëw ci kii wax après dem ci kële wax. ba seen diggante neexatul loolu mooy tudd an namima. muy rambaaj loolu yonente wax ne laa yadxulul jannata nammaamun. kuy dox ci nit ñi di féewaloo. di yonente bi nee na doo dugg aljanna. subhanallah. képp koo xam ne laa wax ñaar ñoo xam ne dañoo waroon a ànd wala dañ doon ànd nekkoon ci jàmm. nga fexe ba tàqale leen. bu fekkee ne da nga koo jaare ci tuxal ay information wax fii wax fële. rasulillahi nee na boo faatu doo dugg aljanna. loolu moo yem ak ñaari bàmmeel yi mu romboon ñu leen di bëggal. mu ne kenn ki da doon dox ci namima da doon dox ci jaxase ay nit. Allah kooku du dugg aljanna. léegi bu fekkee da nga koo jaare ci mystique moom nekkatoo jullit yéefar nga. waaw nekkatoo jullit yéefar nga. Allah dafa bokk ci am na bàkkaar yoo xam ne nit ki bu ko defee. dootul nekk jullit. mooy asabul mubiqaat. jeex na day génn complètement ci diine bokk na ci utiliser wàllu mystique pour tas diggante. moo xam ñaari way dencante. moo xam ñaari xarit moo xam nu mu mënti nekk. parce que wax naa la ne ànd boo gis dafa am sacralité bu ci yàlla def moo xam muy sëy moo xam muy xaritoo moo xam lu nekk borom yonent bi nee na al arwaaxu junudun mujannada fa maa taarafa minha ixtalafat wa maa tanaakara minha ixtalafat yow xarit bi nga am ngeen xaritoo tànn loo ko sa bopp dëgg la tànneef la bu jóge ci yàlla soxna si nga attaque ngeen sëy boole la ak moom tànn loo ko sa bopp tànneef bu jóge ci yàlla la borom kër bi nga nekkal ngay sëy ak moom yow miy jigéen tànnaloo ko sa bopp tànneef la bu jóge ci yàlla kon def mel ni dafa am lu yàlla def yow nga ñëw yàq merci beaucoup da ngay xeex ak yàlla foofu la péché bi nekk subhanallah kañ foofu la péché bi nekk moo tax bépp ànd boo gis boo ca mënut wax lu koy defar maandu ca dëgg la de olof parce que fañ ànd yow fekke woo ko donc di dox ci lu koy yàq bàkkaar féetewu ko kaw dëgg la allahu akbar kon sa Ibrahim kon de ñi nga xam ne ñoom dañoo dëkkee di yàq ay diggante non seulement waxuma la bàkkaar bi ci am waaye am na si ñoo xam ne àgg nañ ci génn ci diine. waaw day génn ci lislaam. léegi nag kon ki leen di fekk si tamit ndax yéen a wax na ko ci xadis képp koo xam ne dem nga ci njabarkat nga gëm lu muy wax daanaka mën nga julli 40 jours yoo xam ne yàlla du ko nangu. xam nga lii nga wax loolu mooy danger bi. lii nga wax nii dasee war di ko fàttali Sénégalais yi jour pour jour man yàgg naa ko wax. te Sénégalais yi jàpp nañu solution yi mu ngi ci njabarkat yi. man damaa wax ne dañoo war a wut ay panneau publicitaire ay panneau publicitaire ñu bàyyi ko ci kaw tali bi bàyyi ko ci rond-point yi bàyyi ko ci virage yi ci mbedd yeeg fépp ñu bàyyi ko fa bind ko ci oto yi mooy képp ku dem ci njabarkat boo demee seeti ko demandé ko service 40 jours yàlla du la nangul jaamu yàlla Allah loolu nit ñi dañ ko war di dégg chaque jour 24 heures sur 24 ba pare ñu xamal leen ni benn dëgg bu ñu leen wax rek wecc na ay feni waaw loolu mooy suite bi c'est-à-dire boo demee ci njabarkat dem mbaa nga woo ko téléphone
jokkoog moom mbaa nga fekk ko muy live TikTok nga dugg ci live bi mbaa nga yónnee. te loolu moo xew léegi dañuy nekk ci live di gisaane di def lépp. ci live bi mbaa nga yónnee. mbaa nga yóbbante parce que da ngaa nekk Europe mënoo ñëw. loo ci def nga demandé njabarkat bi service nga demandé ko service moo xam mu tudd ab seetkat mbaa ab gisaanekat. ak nu mën a tuddee bopp mbaa listixaarkat. mbaa ku mënti doon nga demandé ko service laa wax demandé ko service. ñoo gëma ci nga gëm ak ñàkk gëm demandé service rasulillahi nee na ñeen fukki fan yi ngay jaamu yàlla du la ko nangul. subhanallah. doo am connexion doo mën a envoyé audio doo mën a seetaan TikTok maanaam sa connexion la ñuy coupé facture bi la ñuy dagg. mais foofu nag ñoom yenn saay dañuy di jéem a dal seen kaw. ne leen ñun alquran la ñuy liggéeyee. xam nga Sénégalais dafa gëm alquran yenn saay dañuy naan ñun alquran la ñuy liggéey ci alquran la ñuy seet loolu looñu ciy mën a expliquer ndax ñu bëri loolu lañ leen di naxee bañ fekk si leen. heureusement yàlla suñu borom bi muy araamal seet. waxul li ngay utiliser waxu ko petaaw araamul ci diine. dëgg la petaaw araamul. ndox araamul. seet araamul alxuraan araamul. mais da ngay gis seetkat bi day ñëw jëfandikoo petaaw seet. ñu ne ko petaaw amul problème waaye li ngay def di jéem a gas kumpa moo xaraam. parce que seetkat yi ay façon lañ. li ngay def ci petaaw bi. waaw ngir gas kumpa. loolu jëf jooju moo xaraam maanaam xam-xam lu gi ngay xam-xam lu kumpa moo xaraam. dëgg la di jéem a addu ci sur la vie des gens. di jéem a addu ci dund nit ñi. di ci wax ci ëllëg ci lu ñëwagul. loolu la diine tere looloo xaraam ci diine. la ngay jëfandikoo moo xam petaaw la moo xam suuf la parce que am na ñuy def ram la. moo xam suuf la day rëdd ci suuf si di wax. doon dañuy def ram la moom ñu ngi koy layalee xam-xamu yonent yàlla Idris loolu xëy na mën na nekk beneen débat. beneen thème si ñëw. am na ñuy xool ci ndox ñoo xam ne boo demee ñoom ndox rek la ñuy tiim. di la wax naan laan waaju njool ceeg gu gàtt gi nangam sangam. am ñoo xam ne boo demee kurus lañ lay jox rek dañuy teg kurus gi ne la tànnal benn per boo tànnee benn per ñu tàmbalee ci per bi ci seede kurus bi daal di compter chiffre ba muy tombeel chiffre ba la ñuy jël tàmbalee di la ci seetal am ñoo xam ne da ngay ñëw ñu ne tànnal benn chiffre léegi lay gis nit ku nekk ci télé bi gars yi di woote boo wootee mu ne la tànnal diggante 1 ba 7 ak ay cartes yëpp dama koy gis wala mu ne la tànnal 1 ba 9 parce que ci compter 1 la tàmbalee 9 la yem waaw loo ci indiwaat rek da ngaa indiwaat da ngay dolli donc nga gis nga ne boo tànnee benn chiffre mu tàmbali di la wax am koo xam ne carte mariage lay yor am koo xam ne kaasub ndox la lay téyeloo di la ci wax am koo xam ne sa loxo nga koy tàllal ñu tudde qiraatul kaf sa loxo ngay tàllal mu lay seetal am koo xam ne dana naan jox ma sa tur ak sa turu yaay dama lay fanaanoo ñoo ci gën a yabaate nag ci yàlla ñii fanaanoo waaw ci gën a yabaate mooy ñoom fanaanoo te fanaanoo bi bu ma la ko expliqué woon méthode bu reelu la am ñoo xam ne nag dañ fay bàyyi yooyu yëpp ñëw ci diine ne damay listixaar bi ismi diin waaw ci yàlla ne damay listixaar xam nga listixaar baatu diine la baat la bu yonent bi jàngale waaw ci xadisu Jaabir voilà xadis la muy loo xamante ne lu dëppoog diine la moo tax ki gën a mën a nappaate ci gaa ñi may wax mooy ki fi bàyyi yii yëpp ki fi bàyyi petaaw bàyyi fi suuf si bàyyi fi yooyu yëpp ma wax bàyyi fi carte mariage yi pour leeral tuuti rek kon yow li nga fi lim yëpp bonut waaye yañ cay def moo bon ak nañ ko siy defee waaw maanaam jéem a gas kumpa moo xaram ci diine gas kumpa ak loo ko mën a defee moo xam sax da ngaa julli ñaar rakka ne damay jéem a xam-xam lu kumpaay nit ak julli nu mu sellee sax mais yenn saa yi nga julli ñaar rakka yoo xam ne day mujjee araam ndax yañ cay def ak lam koy jéem c'est-à-dire li nit ñi war a xam te gëm ko mooy nit mënul xam ëllëgu nit loolu moo wér ci diine nit maanaam mën nañ laa ñaanal nag sax da nga nekk ci projet ñu ñaanal la ci projet bi loolu mën naa ne waaye liy xew ëllëg moom non lii xew ëllëg yàlla rek ko xam dëgg la loolu nit ñi dañ ko war a xam mu leer léegi gaa yi nee na dañuy xam la xew ëllëg amul loolu yenn saa yi ñu wax la ay mbir yenn saa yi sax mu xaw a dëppoo merci beaucoup c'est-à-dire xam nga ma wax dara mu am ni ma ko waxee waaw bokkul ak ne yow da nga koo xamoon mu ngi noonu ma jox la misaal bu terre à terre waaw ñi ñuy tuddee ay analyse politique d'accord waaw ñi ñuy tuddee ay analyste politique journalistes yi léegi la nga gis si koo xamante ne nii moom bu la toogalee ba joxal la benn analyse ci benn situation nam la ko waxee noonu lay amee noonu la situation bi di demee est-ce que daa tekki da koo xamoon déedéet xamu ko woon waaye ci ay fee lay sukkandiku rek ay fee lay sukkandiku mbir yi muy demee rek mu wax la nam la ko waxee mu amee noona kon gars yi dañuy nax rek bu coupe du monde de waa di ñëw da ngay gis expert ci wàllum football yàlla na Sénégal jël coupe du monde amiin expert ci wàllum football dañuy ñëw ne la équipe sangam ak équipe sangam day boo moytul ñooy favori équipe sangam ak équipe sangam ñooy jël final waaye équipe bi premier tour xool dañ la ko waxee day ñëw amee noona est-ce que day tekki ne ñoom dañ koo xamoon xamuñu ko woon dañoo analyser rek dañoo analyser seetkat bi léegi-léegi yu mel noonu lay def mais moom du nangoo dugg ci logique gu li may wax wóoruma foog mu xaw a dëggal non si da lay gëmloo boppam d'accord lay gëmloo boppam léegi-léegi nga gis ñu dëgër fit ne la nii ma la ko waxee bu neexee yàlla noonu lay demee bu naqaree yàlla noonu lay demee
Allah loolu day am nañu egg foofu. xalimaam du laal suuf. c'est ça bu neexee yàlla bu nag ci. beneen bi aussi mooy football la ngi ñëw coupe du monde baa ngi ñëw. léegi kay mbir yi tàmbali woon. léegi nga gis leen ñu tàmbali génn ku nekk di wax Sénégal équipe sàngam dana ko dóor ak. football bi nii lay demee ak nangami bii lay dugal ak yooyu yëpp xam-xam lu kumpa. amul ci diine nit mënta xam kumpa. foofu sax ma jox fa gars yi benn kii yenn saa yi da nga gis ko def vidéo avant coupe du monde bi mais daf koy def mode privé bàyyi ba li mu waxoon am mu dindi privé bi def ko public su ko defee vidéo bi buñ demee dañ naan pourtant bi waxoon na ko ci même date bi la fekk enregistré woon na ko bu yàgg mais daf ko te loolu ci zawahiri rek la pas jotewul sax ci li nga wax ci biir jërëjëf sa Ibrahima ci leeral yooyu kon te xam naa ni moom gars yi dinañ la attaqué waat ndax gars yi moom nee nañ ci alxuraan la ñuy seet te yow dàkk nga yooyu ñuy def loolu ayca jërëjëf léegi su ko defee xam naa dinañ xaw a xabaabal tuuti léegi nees la nit ki mën a def ba moytu yooyu waaye tam yan ñaan ak yan mbir nga ñuy jox yoo xam ne daal buñ toppee mbir yi rek buñ toppee loolu rek dinañ mën a mucc ci yu bëree bëri ci tàkkali ko gi faral di am wala dox ci nit ñi ki ngir ñuy tàkkale yan kii ngañ ciy jox yan dénkaane ngañ ciy jox. balaa ma lay jox dénkaane. damay def lancer benn appel. boo xamante ne nii dama koy jëmee ci mboolem réew mi. waaw. sama waa réew. xam nga benn waay mas na maa wax ne ma oustaz. lan moo tax mbirum njabar ak mbirum mystique sonal africain yi kese quoi. lan moo tax boo demee Europe. daa mel ni xamee wuñ ko tubaab bi de. waaw boo demee Europe melul noonu. génneeku la de génneeku bu am solo sax. ma ne ko c'est parce que. ñun Sénégal duñ wax ne dëgg rek te yàlla tax. suñu dund lu ci bare dañ ciy boole jinne ak rab yi ak seetaane yi. maanaam sax daal ñun génne wuñu seetaane suñu dund quoi en fait. dañ leen cee xajal daal. dañ leen cee xajal dugal leen ci. Sénégal mooy réew moo xam ne nit ki daa gëm ñaanlu ci lépp lu muy def. nit ki da ko gëm ñaanlu. waaw ci lépp lu xorom léeg-léeg sax dañ koy tuddee xorom. xorom léeg-léeg ndax chauffeur ab kalandoo bi bu jëndee ab kalandoo. dafa bokk ci conseil yi ñu koy jox mooy ndax xorom nga. xorom liñ ci jublu mooy ndax. waaw ndax dem nga ñu jox la ay yëf nga ñëw wis ci. plateau nii rek gars yi dañ koy defar di ko wis. plateau nii gars yi dañuy takk ci volant yeeg fépp dañ ciy takk ay affaire. waaw bureau yi boo duggee gars yi dañuy takk ci kaw. ci yàlla. yaa ngi dégg oto yi boo duggee léeg-léeg nga xool direction bi xool frein gars yi takk. lépp fépp kay moom fépp la ñuy takk. étudiant bi bu war a def examen gëm na ne bigam bi am na ku mu ko mën a jox gis naa benn waaye buy jaay big 5000 francs ci TikTok bi. big waaw 5000 la koy jaayee parce que nee na da cee ñaan. benn big bi ngay jëndee 100 francs kii moo soxor koy jaay 5000 wala 100000. big bi nga jënd 100 francs ci bitig bi yow moom mu dem jënd big boobu ci même usine bi ko defar big bi di jar 100 francs mu jënd ko 100 francs ñëw def ci loo xamante ne nii man laa gëmloo na yow def naa ci luy tax loo ca bind concours boo ca bind man koo am di la ko jaayee 5000 nga koy jënd te day jeex affaire day manqué kon dañuy def bag dañ leen ci waa ji léeg-léeg day génn naan affaire yi jeex na gaaw leen affaire yi di jeex gëm-gëm yooyu ak gis-gis yooyu nekk ci ñun nga xam ne dañuy dimbali koo seytaane di dimbali koo njabar ci lépp lu ñuy def sëñ bi loolu moo waral mbir yi mel nii moo tax seytaan am accès bu baax a baax billaahi amul benn réewum tubaab mooy dem lalub taabal teg ci ay big mbaa nga teg ci la nga ca teg naan lii boo ko takkee loo jaay mu jarak lii boo ko takkee nit ñi dañ lay reetaan dañ lay romb di la ree ak tuur ndox ci buntu kër yi bu ñuy xëyee dañ lay reetaan xeeti gëm-gëm yooyu nekk gi mu nekk ci ñun ak dimbalikoo gi ñuy dimbalikoo seytaane di jëflanteeg moom ci lépp nag ci wàllum njabar ci lépp boo demee ci biir politiciens yi dafa am ay njabarante yu garaaw a garaaw yu garaaw sax yu garaaw ci biir kër yi ay frère ak sœur ñu bokk ndey ak baay yàlla buñ seq wàllum miraas yàlla buñ seq wàllum miraas dégg ay xeetu liggéeyanteeg njabaranteeg yàqante gu metti nekk ci biir nit ñi xoolal sëy yiy tas par jour sëy yiy tas man li ma ci gëm laa wax li ma ci gëm te xam ko ci 90% ci sëy yiy tas yëpp wàllum njabar la nga gis nit koo xamante ne nii démb daa bëggante woon ak nit ki bu ko gisee da koy bëgg a for wan gis couple bu rafet jékki-jékki gis ko mel ni ku gis ay butitam bu waxee jaar nii nga wax jaar nee waaw dem ba yoon ba dem ay police doomu aadama yi li ñuy xeexantee ci wàllum mystique di ko xeexantee ci wàllum njabar dafa tax seytaane dugg suñu biir gën a am doole gën a féewaloo kon ñoo ko xajal daal ñoo ko xajal yooyu yëpp nag buñ ci bëggee mucc mënuñoo ñàkk dellu ci diine mooy solution mooy solution naka la ñuy delloo ci diine ndax ci falak ak naas la ñuy yem rek wala non loolu ay muslaay la mais dellu ci diine bi si jiitu mooy nga xam lu yàlla bëgg ci yow nga ne ci
xam li yàlla bëgg ci yow nga ne ci bi ci jiitu mooy fonk waxtu juróom mënta ñàkk julli maa la ko wax mooy tax nga bokk ci xew mi diine moom jullee tax nga bokk ci xew mi diine xew la di lay tax a bokk ci xew mi mooy julli gi foog ngay julli maa la ko wax boo julliwul bokkoo ci xew mi d'accord kon xew mi moom julli moom mën nga ne moo lay boole ci xew mi waaw d'accord julli gi moom moo lay boole ci xew mi ginnaaw ba nga ne seede nga yàlla kenn la Muhammad yonent yàlla julli moom foog nga foog nga koy def boo julliwul bokkoo ci ak koo manti doon nag boo julliwul bokkoo ci jërëjëf julli moo la ciy boole asalaam kon fonk julli googee gisuma lu ko gën a efficace ci mën a dindi seytaane sa dund pourtant ñi dem ci njabarkat yi dañuy julli de moo bokkul ok kon taxaw nii këppal waaw julli waaw dëgg julli gi may wax man loolu moom beneen thème la waaye nag laaj ji ci biir rek non te sax nag gis nga demkatu njabarkat léegi-léegi du fonk julli souvent duñ fonk julli parce que dafa am ñeenti bu waxtu bi desee ma développé ko dafa am ñetti xeetu doomi aadama yuy dem ci njabarkat xeetu doomu aadama yi dem ci njabarkat yan xeetu ñetti doomu aadama kii dem ci njabarkat yi naan damay ñaanlu kii wax ni damay ñaanlu d'accord ki fay dem naan damay ñaanlu kooku ay mbiram mën naa bañ a garaaw lool donte garaaw na nag mooy kii wax ni tey ñaanlu damay ñaanlu waaw ki fay dem naan damay wuti lu ma muslaay laay wuti lu ma def sama yaram laay wuti ki fay dem nag di yàqaate kooku gën a bon kooku du julli kooku mënul ànd ak di julli dox ci luy yàq doomu aadama yi àndul ak day julli mënul ne loolu mënul ne kon ñett ñi ñooy faral dem ci njabarkat léegi nag ki fay dem naan damay ñaanlu kooku dañ koo nax kooku boo demee mu ngay julli ndeysaan boo demee day julli ba noppi sax dem ci njabarkat yi kooku dañ koo nax rek parce que nooy jullee ba noppi am ak audience yàlla parce que julli audience la ak yàlla nooy jullee kabar allahu akbar audience bi ubbeeku nga jàng fatiha yàlla di tontanteeg yow ci biir fatiha yàlla di tontanteeg yow nga julli ba sëlmal bàyyi fa julli gi dugg ci oto dawal ba dëkk sàngam kër baay diw ñu ne ko looy wuti mu ne sëriñ diw saa yi damay ñaanlu ji kon kay lii moo tax gars yi boo leen waxee du aw listixaar ak julli ñaar rak ni ko yonent bi jàngale dañ koy xeeb dañ koy xeeb kay philosophie sénégalais bindoowul noonu donc noonu lañu tabaxoo donc loolu moo tax dëgg-dëgg julli buñ ci delloo jàngat ko ni ñu ko war a jàngate donc mënuñoo am vraiment aajo ci mbir yi la kon dénkaane gu njëkk gi mooy fonk julli ñaareelu dénkaane gi mooy tawxiid moo waroon a jiitu sax nag tawxiid wéetal fexe ba xam ne yàlla képp ay def di dindi li ñu des ci waxtu bëreetul ñu ngi signalé ñu des bëreetul waaye tawxiid ma jeexal fexe ba xam ne diggante asamaan ak suuf si li fi am te neexut yàlla amut dëgg la lépp lu fi am yàlla la neex nekk ci gëm-gëm boobu nga gëm ko waaye doo ko wax gëm say compétence gëm say mën-mën gëm xam-xam jàng bu jàng jotee lépp looy def nga teg ko ci compétence teg ko ci man teg ko ci xam-xam def ñàkk xam bàyyi boo paree nga xam ne suñu borom képp laa wax mooy borom kun fayakun yàlla moo yor mbir yi di ko ad-durru wan naf'u min ar-rahmaan laysa min bidaan wa suudaan mu ngoog jërëjëf Cheikh Ibrahim ci leeral yi am solo yooyu ñu ngi jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu doon teewlu wax dëgg yàlla liñ programme woon sax des na waaye nag waxtaan bi am solo te wax dëgg yàlla ubbil nañ ay buntu baaxee ñu ay laay biir yoo xam ne foo ko nat rek weesu na ko waaye yoon yemul ci benn ni ko olof di waxee lu duuf ci nag bi xajul ci cin li su ko defee nag dañ leen di jox dig daje incha allah ba beneen dimanche rek ci waxtu wi ci seen télé bi di Evenprod Média ak ñi koy seetaane fépp ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew kon Cheikh Ibrahim ñu ngi lay jaajëfal di sant di gërëm wax dëgg yàlla yaa ngi ñuy yee nga ñu ci lu bëree bari kon xam ne nañ ci sa waxtaan ni tàkkaliko yi moom sabab yeeg yu koy faral di am ak nañ ko war a moytoo yàlla na suñu borom may ñu dégg ak topp booleñ ci allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ñu ngi lay jaajëfal bu baax di wax ni yàlla na suñu borom gën la fi yàggal di jaajëfal mbooleem ñi ñu doon seetaan di jaajëfal caméraman yeeg réalisateurs yi di jaajëfal waa kër gi yëpp di ñaan yàlla suñu borom sotti fi barke wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ba beneen yoon